asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal analyse chronique nga am dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal tey nag question ak réponse ñu ngi leen di xaar ci commentaire yeeg yëpp rek dañuy laaj ay question bi mooy Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ni saa su nekk dañuy wax ci moom lan moo ko waral bës la ñuy wut wala maanaam dañoo bëgg a wax ci moom wala dañoo bëgg a feeñal seen mer ci moom wala lan la voilà ndax moom dafa nekkul comme yeneen citoyens yi nekk Sénégal ndax moom du lu citoyen comme ñeneen ñi dama xam ni moom ci jëmi boppam saa su nekk rek jamono bu nekk waxtu bu nekk gars yi kenn ku nekk da ngay attaqué daal kenn ku nekk da ngay wax loolu nag man jaaxal na ma ci koo xam ne sénégalais la di doomu sénégalais léegi lan mooy problème bi voilà am na ñeneen ñu fi nekk waaw ñu bari lan moo tax rek toor meeg maanaam daal lu ñëw rek ñu sëf ko daal man loolu question la damay laaj yéen ñi nga xam ne ni ay gëstukan ngeen ay boromi idée ngeen dañ leen di laaj lan mooy problème mu Ousmane Sonko ak gaay yi ndax gis nañu daal niñ koy attaqué moom métti na trop man gis naa ne sax kii di Macky Sall sax doo dégg benn yoon mais nag c'est normal parce que mooy président de la République am na yoo xam ne nii moom du ci dox daal ndax liñ ko tegi ci réew mi coow la li muy bari man yaakaar naa ne mosuma dégg benn yoon muy wax di jëmale ci Ousmane Sonko voilà beneen bi ci des tamit moo di noonu rek la mën a demee kon man daal ñeneen ñi nga xam ni moom dañoo nekk ci wet gi nii rek waaw xam nga daanaka mën naa ni sax occupé woon ay poste amuñu benn poste boo xam ne daal mën naa ni wax dëgg yàlla amuñu ko ci Sénégal te tamit buñ fi amoon poste yaakaar naa ni ku nekk xam na li nga xam ne ni moom lañ fi def liñ fi def mooy am na ay kër yu rafet daal am nañ seen i oto yu rafet wala ñu ngi sol seen col yu rafet ñu ngi lekk seen lekk yu neex waaye amaana xëy na loo xam ni def nañ fi loo xam ne nii buñ fi jóge woon ëllëg xëy na danañ wax ni kon ñii li ñu représenté woon ci Sénégal liñ doon jëriñ Sénégal tey la ko nit ñi di gën a bëgg ndax gis nañ ni lii la fi def mais loolu gis nañ ni daal ñuy bari coow lool ak di songu sa waay ak di ko wax saa su nekk rek bis bu yàlla sàkk rek damay gis ni ñoom daanaka mën naa ni même bu ñu yàggee ci nguur ak xam nga yàgg ci nguur moom def fi loo xam dina fi yàgg moo ko gën xam nga ñoo xam moom yàgg nañ ci nguur waaye aywa def fi loo xam ne nii dina fi yàgg moo ko gën wala def fi loo xam ne nii nit ñi danañ ko jëriñoo moo ko gën waaye nag gis nañ ni daal wax dëgg yàlla coow li daal bari na te ñuy coow ñëpp ci moom ak di wax ci moom daanaka mën naa ni la ñuy wax ci moom du waxi dara waaw ay wax yoo xam daal daanaka mën naa ne boo ko déggee daal jëmalu fenn réew mi daal voilà te ñoom ci seen jëm bopp kat ñoom ñoo war a taxaw yaa ngi dégg di yor seen pusa nga xam ne daanaka fu nu gis luy xootee ko war nañoo mën a taxaw defar loolu comme yàgg nañ ci nguur yàgg nañoo doxal état yàgg nañ ci nguur daal ñooñu dañoo war a am position boo xam ne noonu lañ ciy taxawee waaye doo ko gis da ngay gis ni daal ñoom daanaka mën ñooy dàq xotti ñëpp voilà te Ousmane xale la Macky Sall mi sax xale la waaye damay gis ne daal mënoon nañoo am idée boo xam ne comme ñoom am nañ expérience boo xam ne ak xam façon politique boo xam ak jamono bu nekk ak yàlla may na leen ban fekkee ko kan war nañoo mën a jël lii nga xam ni moo di réew mi jubbanti xale yi teg leen ci yoon woo xam ne nii wax dëgg yàlla dina tax nit ñi song gi ñuy song Ousmane Sonko ak di wax ak di ko jëmale ci moom loolu yëpp mën a wàññeeku wala mu dakk parce que tamit mënuñu lu ñëw rek ñu ni moom la lu ñëw rek ñu ni moom la vraiment loolu dafa nekk loo xam ne tamit war nañ koy moytu na ko bu baax a baax ndax ñun réew mi bu ñu ñoree parce que tamit réew mi dafa am ay pàcc yu baree bare dafa am ñoo xam ne ni dañuy ñaaw njortu ci nit am na ci ñoo xam ne moom dañuy ñaaw njortu dem ba ci digg bi daal di xam nga delluwaat ginnaaw waaye am na ñoo xam moom dañuy ñaaw njortu rek saa su nekk rek dañuy bëgg di xam nga
yaakaar ak di xalaat ak jàpp ni loolu nga xam ne ni moom la ñuy gis Ousmane Sonko ak ñi ko dara yëpp jàpp nañ ñu daal loolu moom mooy li nga xam ni mooy lu am. ñu gis ne nag damay gis ñenn ñi moom dañuy tëb di dal naan waaw man ancien xam nga nangam dañoo yàgg ci politique dañoo nangam te daanaka mën naa ne ñooñu daal amul dara lu ñu defal Sénégal wax dëgg yàlla wala boog man gisuguma ko daal te gisuguma ko tamit ñeneen ñu ko wax mais boo xoolee sax ñi féetul woon ak état di liggéey seen coin ñoom ñoo ëpp njariñ ci réew mi ci ñi nga xam ne nekkoon nañ ci biir état bi di liggéey parce que tamit wax dëgg yàlla bari na fi ñoo xam tey ji wax dëgg yàlla ñun mënuñoo xam daal luñ defal Sénégal daal ñun gisaguñ ko. waaye amaana bu fekkee ku mel ni Sidi Lamine Niass ku nekk xam ne moom féetewul état gis nga ko tey macha allah ku mel ni Bougane ku mel ni Serigne Mboup ku mel ni ñoom Youssou Ndour ñooñu ñëpp di ay jàmbaar yoo xam ne wax dëgg yàlla bi ñu duggee ci état mën naa ne sax ñeneen ñu dugguñu ci état waaye ñoom bi ñu duggee ci état ñeneen ñi ku mel ni Youssou Ndour wala ak kii biñ ak Bougane bi ñu duggee ci état yàggul te duggagun sax ci état parce que ñoom ba léegi rek fa ñu nekkoon la ñu nekk ñu ngi liggéey ci seen coin xëy na dañoo amaat beneen yoon boo xam ne ni mooy gis-gis bi nga xam ne gis nañ ko ci Sénégal jàpp nañ ni am nañ cër ci Sénégal jàpp nañ tamit mën nañu yóbbu Sénégal moo tax ñu duggee ci noonu waaye du Youssou Ndour ndax Youssou Ndour moom ku nekk xam ne léegi état bi la féetal ndax moom loolu yëpp engagement am la te Youssou tamit xëy na nag àdduna mooy dox jamono di dox waaye ku ni woon moom dana dugg ci ay affaire politique sax man ma weddi ko waaye daal xam naa lu ci mën a am jamono moo tëddee noonu waaye daal nañu xool bu baax a baax a baax a baax li nga xam ne moo di Sénégal li nga xam ne mooy intérêt Sénégal ak li nga xam ne moom la nit ñi bëgg ak li nga xam ne mooy jàmm ji war nañ ci mën di dox ak di ci wax pas rek di indi yenn polémique yoo xam ne daanaka jëmul fenn te man boo xoolee daanaka ñuy coow moom wax dëgg fa yàlla boo xoolee daanaka mën naan defaluñ dara Sénégal yàgg naa ci état moom loolu moom instant yi nii ak jamono bii ni moom du ndam moom voilà ndax boo xoolee xale yi moom yaakaar naa ne fi mu toll nii nekkatoon fi di topp nit ngir ancien la wala ancien politicien la wala voilà nit ñi liñ lay toppee léegi mooy yow fexe nga ba taxawal loo xam ne nii xam nga mu néew lu bari nit ñaa ngi ciy gis seen bopp nit ñaa ngi ciy xëy di ci gontu yaa ngi leen di jariñ ñooñu moom wax dëgg yàlla dañ lay tatagal teg la ca kaw waaye bu fekkee da nga fee nekk nii rek ay waxi kese nii rek comme ñun ñi nga xam ñoo nekk ci réseau yi daanaka mën naa ne loolu moom amul benn njariñ voilà li gën daal mooy pratique teg nit ñi di ko gis ñu mën a xam ni yow mii am nga vision te defal nga réew mi waaye daal di coow ci koo xam ne yow ëllëg doonagul dara sax te yow xamoo engagement am ak fan la jëm ngeen bëgg a am ñaaw njort ci moom di wax ni lii ak lii loolu moom wax dëgg yàlla ñoo xam ba neexal waaye ñaaw njort mënu ko weesu politique nag moo demee nii politique moom yaakaar naa ni jàpp naa ni ak nii ñu koy defee war nañ koo mën a war na mën a deñ bu baax a baax a baax ku am engagement pour politique kay wax dëgg yàlla dañ ko bàyyi ak gis-gisam ba keroog mu fi toog bu yàlla defee mu toog voilà ñu xool seetaan ba xam moom lan lay après bu ko defee sax ñu mën koo jàppale bu baax a baax voilà ñu jàppale ko ci ay engagement politique ah kay parce que loolu mooy yóbbu réew mi ci kanam waaye pas kenn ku nekk taxaw fee di wax naan li voilà Macky mii tey jii wax dëgg yàlla bari na ñoo xam ne fii lañ doon wax naan kii mënul defar quartier mënul nangam te tey jii gis nga ko nii projet mi yaa ngi nii yoo xam tey jii ak lu waay soxor ak lu waay iñaañaan da nga xam ni président de la République di Macky Sall def na fi dara voilà def na fi dara voilà léegi kii ñëw nag ëllëg Ousmane Sonko lay doon moom na doon loo xam dafay continuer ñu jàppale ko mu continue ñu defar réew mi parce que réew mi moo na ñor voilà waaye nag bu fekkee xam nga lañ doon wax Macky Sall ba Macky Sall toog ba defar fi li mu fi defar loolu lañ bëgg a waxaat Ousmane Sonko encore nga xam ne daanaka mën naa ñiy dëkk di wax moom dañuy wax rek te daanaka chaque jour ñuy dëkk ci ruus rek loolu am na loo xam ne gàcce la voilà maanaam daal nañu gën a jàppantewaat taxawaat suñu réew mi te xam ne réew mi moom ñoo ko bokk am na yoo xam ne nii assez gloire yi nga xam ne wax dëgg yàlla dañoo yàgg ci politique te daanaka mën naa ne mooy loolu voilà ñu jàppale ñu ngir yàlla bu nu mun da ñaw nañu bàyyi xotti yi ñuy xotti wax dëgg yàlla ndax amul benn njariñ réew mi parce que tamit dañoo bëgg engagement ci sunu réew pour defar sunu réew pour ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indil